xam-xamu diine. faraa'idu wuduuhi lii bunt bi faratay njàpp lay jàngale wa sunnanihi ak sunnaam wa fadaa'ilihi ak ngëneelam fa amma faraa'idu wuduuhi daal faratay njàpp fa sabaatun juróom-ñaar la faratay njàpp juróom-ñaar la ba ci njëkk anniyatu mooy yéene nag da ngay jublu sa xol nga koy yéenee nekkul looy tudd sa làmmiñ nga koy fas sa xol looy yéene mu ne inda xaslihi fa nga inda xasli wajhihi fa mu raxasee cëlmaay lay yéenee wa xaslu wajhi raxas cëlmaay ci jëmmi boppam moom it farata la wa xaslul yadayni ak raxas bi ngay raxas sa ñaari loxo ilal mirfaqayn ba ci ñaari conc yi loolu farata la wa masxu jamii rasi ak masa mboolem bopp bi loolu it farata la wa xaslu rijlayni ak raxas sa ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari dojor yi mooy dojori tànk yi bu ko defee loolu it ci farata yi la bokk wa xaslu rajuli ilal ka'bayni wal fawru ak gaaw gi nag moom mooy nga toftale njàpp li bañ koo dagg-daggee dégg nga loolu mooy gaaw gi waaye nekkut profito dem yoon proxe déedéet gaaw gi mooy nga bañ a dagg njàpp li dem def lu la neex ñëw continuer njàpp gi loolu mooy gaaw watat lii ko ak jonj mooy da ngay bomb bu ko defee mu mën a tooy kon jonj gu farata la fa haadihi sabaatu juróom-ñaar la ñooy faratay njàpp laakin waaye yajibu dana war alayka ci yow fii xasli wajhika ci bi nga raxas sa cëlmaay war na ci yow ba ngay raxas sa cëlmaay antu xallila ba nga xallil shi'ra li ay xatika kawaru sa sikkin su fekkee waa ji dafa am sikkin in kaane nem nekk na a shi'ru li xiyati kawaru sikkin ba xafifan di lu woyof sikkin bu woyof boo xam ne tasharu dana feeñ albasharatu der ba taxtuhu ci roon sikkin ba su fekkee waa ji sikkinam dafa nekk sikkin bu tuuti nga xam ne deru sikkin bi yaa ngi koy seen buy jàpp bu raxasee kanamam dafa war mu xallilaale sikkin bi dégg nga wa in kaane dem na fa nekk moom sikkin ba kashifan di lu fat mooy sikkin boo xam ne dafa sëq comme naari ni ñu koy amee kooku fa laa yajibu du war alayka ci yow taxliluha nga koy xalil bu dee ci njàpp wa kadaalika kon da ngay masaa noonu ci kawam rek su dee baaraami loxo sooy jàpp dafa war nga xalil ko moom lay wax noonu wa kadaalika ni ko noonu yajibu lay waree alayka ci yow fii xasli yadayka ci sa raxas say ñaari loxo war na ci yow antu xalila ba nga xalil asaabiaka say baaraam alal masuuli ci wax ji gën a siiw mooy dafa war